mën na collaborer avec des criminels au lieu de la gendarmerie ab collaborer avec les criminels pour rey suñu doomu réew loolu waroon nañu wax benn waxu juridique ci dëkk Sénégal problème réglementation problème justice yëpp nañ ko teg fële parce que li jaar lu yoon wax kii ñi xam ne tey c'est un terroriste un rebelle un nervi ñoom ñëpp dañ la war a jàpp tëj leen ci kaso bi depuis quand ci àdduna la police ak gendarmerie di collaborer avec des nervis nervi il n'est pas policier ni gendarme c'est un délinquant c'est un criminel maintenant gis nañ nag les forces de l'ordre maintenant di collaborer avec des nervis ñu rey bakkanu doomu aadama gis naa vidéo bu ma mettre 100 000 xool nit kuy daw auto nervi traverse ko ba mu ñàkk bakkanam ci même jour bi ma gis président Macky Sall génn naan day jubilé mook jabaram naan day génn ci mbedd Ndakaaru yi nii quelle honte je suis vraiment déçu de Macky Sall et may wax ni dafa am xale yu bëri nag nekk sama commune Kër Massar Sud wala sax ci Sénégal nekk ay patriotes ñu tëj leen ci biir kaso bi ndax nee nañ dañu appel à la violence bu fekkee ni def la résistance mooy violence man Mouhamed Bilal maa appel à la résistance que Macky Sall man Mouhamed Bilal woo le procureur général woo général Moussa Fall woo le GIGN woo DIC que man maa wax ne xale yi nañuy résister te incha allahu rabbi dañuy résister pour ce combat amul lenn nag lu ñu mën a téye pour ñu bañ a def résistance bi comme Massar Sud moo ngi nii li nga fi déployé ci ay gendarmerie ci ay blindé ci ay chars de combat amul fenn fu ngeen ko teg Sénégal même si kër góor gi Ousmane Sonko sax dëkk sax nekk fa parce que lan moo tax parce que man capitaine Ousmane Sonko man maay maire Kër Massar Sud